qawluhu anshaba moo tax mu wàcc ci suuf den ni la anshaba bu la ko arab waxee mooy adxala wa awthaqa mooy dugal na bënn na nga xamante si ni su xaj ba jàppee ca la nga xam ne mooy yeel ba ak i sàllam noonu mu koy bënne wala noonu mu ciy dugale bëñ yi loolu la ci nam moom mooy anshaba nasa bi fatxi nuuni maqsuur muy nasa du nasa u waaye nasa rek irqun fi saaq lim doon mooy ak sidit goo xam ne mi ngi ci bi yeel ay ansaba kalbu soydi adfaaraha fi nasa thawri mooy dugal na li nga xamante ni mooy ay weyam fi nga xamante ni mooy ci siddiitu nagu àll woowu yëkku àll woowu wa qawluhu habalta mooy da koo ñaanal daan ni ko tuskare nga perte nga beneen shaacir mi ngi ñëw di la ci tegtalal ci habal googu mu la wax mu ni kooku dafa wax ni jaada xuduud ijtihaadihi ila gayri ijtihaadin li ummihil habal nee na moom jaada xuduud ijtihaadihi fa nga xam ni mooy barrage ya nga xam ni fa la waroon a yem ci ak farloom ak góorgóorloom romb na ko waaye nag ci lu dul ila gayri ijtihaadi ummihi ci lu dul góorgóorlu yaay ila gayri ijtihaadin ci lu dul góorgóorlu moom mooy góorgóorlu rek waaw baaraat ba yegg na ca waaye góorgóorluwut moo kon nag li ummihi alhabalu mooy toskare ñeel na ko yàlla na ko ndeyam ñàkk wa xussat al ummu bil habal dañoo jagleel nag al ummu al habal li nga xamante si moom la ñuy wax ak toskare waaw ak alku li anna al araba tafaalu dalika ndax arab yi ñooy def loolu fal ummu ala maana yeeni ndax turu yaay jooju ñuy wax ummu ci arab dafa yor ñaari maana ahaduhuma anna umma kulla shay'in ra'su lépp lu ne rek la tax ñu naan ndey ja mooy bopp ba fa araada li ummihi lhabal yaani ras lim namm ci kon ummihi lhabal mooy ab boppam tuskare na lam ca namm mooy moom ci boppam bopp bi mooy li nga xamante si moom ci boppam buñ ko waxee mooy jëmm ji ci boppam waaye la ci ëpp njariñ nga xam ne buñ ca jublu lépp mooy bopp ba li annahu ida adima wala ida adama rasahu faqad adama kulla su ñàkkee boppam rek ñàkk na lépp ku sa bopp dagg nga dee la ni ko olof di wax mu leer ida kanat ummu dimaagi aslul jasad su fekkee yuur gi li nga xamante si nii mooy yuur gi ci boppam mooy cosaanul yaram wi moo tax alquran ci boppam naan wax fa ummuhu haawiya nee na tuskare ñeel na kon kaangul boppam lii haawiyatun na la luy rot la fa muy rot mooy sawara ndax bu wax ji yeggee fa ummuhu haawiya wa ma adraka ma hiya ndax xam nga luy loolu naarun xaamiya loola sawara la waxan ni luy lakke la moo tax baadul mufassirin dañuy firee araada ummu rasihi tasqutu fi naar mooy kaangal boppam lii moom mooy rot ci sawara waaw ndax ñoom ci maana ba arab boobu ci la ñuy jàpp firee ko loolu ndax arab day fi bu dee firee da ciy namm ak bopp ba ndax mooy nday yaram wa moo taxoon shaacir bani hawat ummuhum anna yuriduna malika wa min dunihi yabidu yamaniyatun duluqu nee na hawat ummuhum mooy tuskare ñeel na leen seen kaange bopp daanu na ndax nag anna yuriduna malikan dañoo bëggoon a moom loolu la wa min dunihi ca nag ludut moom googee yabidu mi ngi jóge ci abado gi nga xam mooy jox lu ndaw nee na yabidu nee na joxe amee nañ ca yamaniyatun dullaqu parti yamani buñ ko waxee balad la ci yaman parti la ca du lépp de comme ça ñoom lañ bëggoon amul lépp waaye njoxis lu ndaw
loo xamante si nii dullaq arab da koy firi namm ci loo xamante si nii kenn soxlaatu ko lu ràpp la nit ñi dañ cee dem ba doyal ci comme ça lam bëgg mooy amuñ moom lañ bëggoon a moom muñ ko waaye lañ ma gëjee am lu ñëpp doyal la rek waaye foofu lim ci soxle mooy hawat ummuhum mooy seen kaangul bopp la daanu na lim ci na moom mooy ñàkk nañ perte nañ rek wa huwa shay'u ida saqata min aali ila asfal liñ ci nam foofu hawat ummuhum mooy dara su fekkee dafa commencé comme ça ñoom dañoo bëggoon la gën a kawe waaye yegg si jot la gën a suuf dara tamit su jógee fa gën a kawe daanu ci suuf noonu ñu koy tegtale ak di ko melale loolu la namm ci hawat ummuhum wa kadhalika yahbitu mooy daanu rek ndax yàlla sun borom bi nee na wan najmi ida hawa li muy tekki mooy wan najmi su dañ koy fure ab biddiw bu ñuy wax taraya waaye li muy nam wan najmi ida hawa mooy su biddiw daanoo rek mën nga koo firee noonu mu gàtt nga xam maanaam rek yow ihbitu misran lu mel noonu dikk na ci alquran yàlla ni ihbitu wàcc leen yaani wàcc leen mooy root leen rek fa nga xamante si ni mooy misra foofu nag yahbitu googu nga xam day firi li nga xam ne mooy hawaala lay indi laatal am maana wal maana thani bi nga xam ne arab da koy firi baatu ummuhu lati waladatu mooy nday ji nga xam ne moo ko jur nag fa ida qalat al arabu lirajuli dhalika takunu qad aradat ahadul maanayayni su fekkee arab yi dañ laa wax benn ci bu mu ci mën di noon benn ci ñaari maanaa yooyu ñu la jox sànq moom rek lañ ci mën a namm ndax ñoom loolu rek lañ ci xam loolu lañ ko daan jëfandikoo tamit suñ ne la tariqi aydan mu'damuha mooy la ca ëpp yoon wala ca ëpp bu ne la quran ñu ngi ci namm makka taadiman laha wa tashrifan loolu nag dañ koy tarare waaye mu ñëw ci beneen baat mooy xurqu bu fekkee dañoo domma li nga xam ne mari xaagi masko lonk mooy aljahlu wal xumq mooy li nga xamante si nii mooy ak ñàkk a xam ak dofe moo taxoon waykat banaan al mim bi izzatin inna rakba muntaliqu wa in natika walam yalmim biha xurqu nee na al mim waykat ba nee na almim nee na taqool nag tuuti bi iddatin ci tedd nga inna rakba muntaliqu ndax kat gawar yi wala joggal ga nga xam ne ñoo war di dem nee na départ nañ wa inna tika suñ la dikkalee nag walam yalmim te fekk la nga xamante si ni mooy taqool lenn ci ak takku amut loolu bihaa ci loolu la cay xewe mooy xurqun ak ndof la na dalaa war nag nga def ko waaw takkoo ci tuuti nag ndax gaay départ na bu gaay départ nag bu waaw bu la fekkee noonu kët moom yow loo cay amee xamuñ ko loolu ak ndof waaye baat biñ ci soxla mooy xurqu giy firi ak ndof ñàkk a xam mu ñëw ci baatu sab tuddoon na ko ca kanam waxoo minal akuus wala minal ukuus mi ngi bokk ci baat yi nga xamante si ni dañ leen di jàllar bi ni ma nee ni sab mën nañoo jël baag yi jiital ko daan ni bas sab bas mën naa ne buñ nee saba ni bas basa buñ nee sab liñ ci nam mooy al mufarritu fil ittisaa al munxariq koo xamante si ni ku yor xéewal gu bari la yaatule lool jam'u ba mooy sabasib wa aksuhu basabis gis nga basabis mooy jam'u basbas abu tamam doon na wax ni salihal amartu alfaqra wa huwa sabasibun wa gadartu rub'i min rukabi sabasiba nee na sali laajal al amartu ndax dund naa li nga xam ne mooy alfaqra ak ñàkk wa huwa sabasibun te moom te fi nga xamante si ni fi la toll li am mooy moom sabasibun
ak ñàkk wa gadartu te nee na tàqalikoo naag rubu'i la nga xam ne mooy sama nataxaange min rukaabi saba siba nga xamante si ni sama war mooy fi mu toll li ma war mooy saba siban ak ñàkk baat bi moom ni mu ko firee xaw na ma lëntaloo xawma waaye baat yi mën na koo firi benn mais lu mu namm ci wax ji loolu lënt na ma waaw waaye dikkaat na ci beneen waaye saba sib ak sab nga xam li muy tekki rek mooy ak naataange loolu la baat bi di tekki waaw sab sax day tiri li ñuy wax alal ak dépassé alal da koy firi waaye beneen bi mu ni qataatu basaabisan li anantu fiha noonu la wajabat mahamuha sibhal mulaa'i wala malaa'i nee na qataatu nag dog na basaabisan li nga xam ni mooy nag ak ñàkk li anantu ngir ni nag dama jànkonte mi ngi jóge ci anantu a innu ya innu googu ngay dégg mooy jànkontek ay coono waaw nee na dog na ko ngir dafa jànkonteeg moom kon nag wajabat man nga ni lor na rod na ndax fa ida wajabat junubuha fa kulu minha googu mooy faddu na fi mu toll ni mahamuha lépp lu doonoon ay jafe-jafe mag lépp lu doonoon ponki la nga xamante si nii mooy ñàkk léegi moom faddu na shibhal mala yi mel ni benn sër bu nu wëlbati mala day tekki loolu mulaa tamit day bu fekkee mulaa la ci nam moom day tekki li ñuy wax mooy jàngoroy biir joo xam ni nit ka da cay bëtërtikoo rek mën na ca na mën ak malaa gi nga xam ne mi ngi jóge ci malu waaw bu boobaa li muy tekki moom mooy ndax malaa un boobaa mooy masdar ma la muy tekki mooy nag léegi amum koom jógee ca fi mu toll nii nekk jóge ca basaabis googu jóge ca loo nga xamante si li anantu fiiha la nga xam ne moom la doon jànkanteel léegi loola suppiku nag ay kiyam daal di wéy lépp lu doonoon ay coonaam mel ni noonu ñuy wëlbatee waaye li ma ci jaaxal moom la ci ne mooy mulaa muy tiri loolu ñuy wax njegenaay wala ñu lépp lu sër di ëmb rek waaye li nga war a jàpp ci baat yi yépp wax ji moom moo ko guddal mais ngi war a jàpp lépp la xam ne bu ne xarq nga xam ni li muy tekki mooy àll boo xamee bu yaatu la ba boo ko duggee fam yam sax gudd na gudd koo xam ne doo ko xam waaye buñ ne xirq nga xam ne lim ci nam mooy xale bu góor bu rafet lool bu mat sëkk kub taar waaye buñ ne la xurq nga xam ne lim ci nam mooy ak ñàkk a xam akuk ndofe mooy al jahl wal xumq loolu rek moo jar a jàpp du ñàkk ñu firi nag baat yi ngir nga xam lu muy tekki waaye loolu moo jar a jàpp